jaay ma nee na waaji ne ko ndax lu mel nii mën naa nekk Xudar ne ko dëgg rek laa la wax de ndax danga maa laaj ci aji màgg ndax danga maa laaj ci jëmmi sama borom moo tax ma wuyu la kon jox naa la sama bopp fab ma dugg ak man ci marché bi jaay ma loo ci am jël bu dul ab sarax booy la doom nee na waa ji jël jàpp ci loxo Xudar dugg ak moom ci marché bi dal di koy jaay ci ñeenti téeméeri dërëm nee na Xudar nekk fa kookee ko jëndoon ay bés yu baree bari ay fan yu bari yoo xam du ko liggéeyloo dara nee na Xudar daal di ne ko liggéeyloo ma dara nee na mu ne ko da ngay góor gu mag te dama lay bañ a teg lu diis mu ne ko loolu bu ci sa yoon nekk yow teg ma rek ab liggéey ba mu teg rek danaa ko def sama kem kat nee na mu ne ko jógal kon nga toxalal ma doj yi juree ko fii yóbbu ko fee ba wax nañu doj yi juróom benn nit ñoo ko waroon a mën a toxal ci bés Xudar jóg dal di koy toxal ci wenn waxtu dañuy wax ne bi mu koy toxal yàlla daf koo booleeg am malaayika ci malaayika yi moo tax mu toxal ko toxal bu gaaw boobu waa ji yéemu ca lool muy kooki ko jëndoon daal di ne ko def nga lu rafet ginnaaw bi waa ji dem ba war a tukki daal di wax Xudar ne ko gis naa ni yow ku baax nga ku am kóolute nga ku amuk laabir nga kon nag dama bëgg nga wootuma fii ci sama kër Xudar ni ko waaw insha allahu taala daal ni ko seetal liggéey boo may liggéeyloo nga liggéeyloo ma ko waa ji ne ko dama lay bañ a teg lu diis mu ne ko loolu du diis ci man li nga may liggéeyloo du diis ci man mu ne ko léegi wutal ma ay mool ndax damaa bëgg a tabax ab tabax fii daal koy melalal façon tabax bi mu bëgg daal di génn dem di tukki bi mu tukkee ba ñibbisi fekk Xudar defar mool yi ba liggéey tabax bi ca na ko waaj a melale woon na mu ko bëgg waaj a gën a dolli ko ak yéemu ci jëf jooju Xudar def daal di ne ko man Anta daal di ko waaw yow mi yowee kan mu ne ko man maay jaam bi nga jëndoon mu ne ko ñaan naa la ci jëmmi yàlla nga wax ma yowee kan nee na Xudar ne ko lii nga ma wax de moo ma tàbbal ci ak njaam nii ndax nit daf ma yelwaanoon ci jëmmi yàlla ma jox ko sama bopp mu jaay ma ba ma doon ab jaam nii bi nga ma laajee ci jëmmi yàlla laaj ma maay kan nag kon bu boobaa duma la ko sañati nëbb ne ko man maay Xudar daal ni ko ndax képp kuñ sàkku ci moom dara ngir jëmmi yàlla mu lànk loolee ñu sàkku ci moom di te fekk mën na ko yowmal xiyaam dana taxaw ci kanam borom dogu ndawal du nekk ci kanam ndax kersa ab derit du nekk ci kanam yaxu kese moo fay nekk nee na waa ji daal di jooy daal di sukk tàmbali jël ñaari loxoom di ci sujjóot di ko fóon di ko wax ni ko joti naa la sama ndey ak sama baay lii ma la teg ci lu dese yi na nga ma ko jéggal ndax dama laa xamutoon ni ko nag sama alal la ngi nii attewul nu mu la neexee ci sama alal ak ci sama njaboot lu la ci neex rek mën nga ko jël bu fekkee bëgg nga neex na la it mën naa laa daal di bàyyi léegi nga dem noo ko bëgg léegi Xudar ni ko waaw loolu yi mooy li ma bëgg nga bàyyi ma dem sama yoon ndax ma mën a jaamu sama borom fekk waaju ji ab yéefar la woon waaye dafa daal di jébbalu ci ñaari loxoy Xudar ci loxoy Xudar la jébbalu daal def yëkkati ñeenti téeméeri dinaar jox ko addiya daal di koy bàyyi mu dem nee na yàlla wax yu Xudar ne ko musal naa la ci ak njaam yéefar bi it jébbalu ci say loxo jox la it palaasu bépp dërëm mu jox la ci ab dinaar loolu defuma ko lu dul ngir nga xam ni kenn du perte ci jëflanteeg man kon lii mooy mu jóg xisab Xudar ak Muusa ak Yuusa ibnu Nun
wallahu a'lam. kon ñu dolli ci xisab Aamil mi doonoon xatilu bani Israil ak xisab nag wa loolu lépp rek mi ngi aju ci Muusa ndax moom moo gudde noonu. yàlla wax na ci alquran wa iz qaala Muusaa li qawmihi inna allaha ya'murukum an tadbahu baqara mu ni Muusa jamono ba muy wax ay nitam ni leen yàlla digal na leen ngeen rey aw nag. ni ko firikat yi firee dañoo wax ne dañoo fekk ku ñu rey ci bani Israil mu tudd Haamil te xamuñ ku ko rey ñu wóote ci ak reyam ak la sabab ñu rey ko wóote am na ci rey gi ak la sabab ñu rey ko ku ñu wax Xataa ak Suddiyu dafa wax ni banu Israil dafa amoon benn waay bu bari alal am benn doomu baayam boo xam ni ak miskin la te moom borom alal jooju amul kenn ku koy doon ku dul doomu baayam boobu bi dund gi yàggee ci moom yàgg ci moom nag mu daldi ni na defi pexe rey ko ngir mu mën koo doon ginnaaw moo koy doon naka waaw rey wax na ni bi mu ko reyee da koo génnee wat ko ba ci biti dëkk ba mu wocc ko daldi dem déclare ni dañu rey sama nijaay loolu mooy benn. am ñeneen ñu wax ni Haamil moom yi dafa yoroon jigéen joo xam ne doomu baayam la doonoon ko bari alal